comme niñ lañ koy toppatalee ci làmb à chaque fois rek nee naa leen làmb buñ ko waxee ne culture suñ nee culture ni maara suñ ñee maara ni seet ak ñaar tey nag borom brèche bi ak fourchette bi génn ci beneen système mooy tey toog ak ki nga xam ne kenn dootu ko présenté bu Sénégal kenn dootu ko présenté tamit biti réew ndaxte du Sénégal kese la def ay jaloore su ma waxee turoon kenn ku nekk dina ni moom la def mooy waajal ndax yàgg na fee indi mbër yàgg fee jàppale mbër waaye yàgg fee toj ay nawetaan toj fi nga xamante ni su ma leen nee bitim réew mooy gaan bi di toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Niass borom ñu waxtaan ak ñoom ci seet ak ñaan waaye waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy làmb sëñ bi maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax ci ñëw bi ngeen déplacé bi ngeen def seet si ñu ngi ciy kontaan ak ñu ñaan ay ci sëñ bi ginnaaw bu ñu ñëwoon rek internet yi rek ñu wax li nga xam ne ñoom fi tax a toog tey kenn dootu la présenté ndax bu ñu toogee dégg la micro ñu xam ne tey ñaan lañu waxtaanee tey ñu wax kan mooy Serigne Niass. waaw Serigne Niass moom taalibe la rek boo xam ne ñu ngi jógee Jolof dëkk bu ñuy wax Gassé ñoo nekk Tëngéej di fi liggéey ay nit nag ñoom jàmm di yéen aussi fi jàmm di yéen suñu borom di ñaan di yàlla muy nangu léeg-léeg ñi ñaan du am parce que loolu moo fi nekk waaw kooku mooy Niass. ñaan gi mën na dikkee da nga koo doon ci maam ci papa wala dangaa jékki-jékki comme ni nga koy waxee léegi daf maa feeñu dañ ma kaa sol la ñaan gi dikkee. waaw loolu nag man nangoo ma ko ñaan kenn du ko doon. ñaan moom ak doom ñoo yem. fi nit ñuy jaar ba am ko fa ngay jaar ba am ko mooy dañ koy jàng nañ alxuraan bu ñu waree jàng alxuraan jàng xam-xam bu ñu waree jàng xam-xam wër ci réew yi fi ñu war a def loolu ñu fukki frontière ak ñaar traversé jàng xam-xam di ko liggéey ñu jàng nag moom lañuy tëri waaye ñaan daal duñ ko doon man moom loolu nangu moom waaw barke nag dinañ ko doon mais xam-xam moom duñ ko doon maanaam lan moo la bëggoon ci dama war a jàng ñaan man ko lan luy yëg-yëg waaw Niass dafa nekk bété di sëtu Baba Tàkko doon ànd ak Cheikh Omar Foutiyou Tall Cheikh Omar Foutiyou Tall may ko yor salaatul Fatiha moo ko may wërtu may Omar Baba Tàkko nag moo jur Omar Baabu jur Xadi Bàjjan moo jur sama maam ma bokkaat tamit ci Lamine Niass di sama papa moo du jaawel di papaam xalifa ma bokkaat ak sama at ndey mu bokk ak moom ñu doon samay maam doon ay sëriñ ñëpp xam ne suñu dëkk buur du fa dugg Gassé la mu nekk 5 kilomètres ci Linguère ñun suñu maam dañoo àndoon ak Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko may wér salaatul Fatiha kenn njëkk koo dugal tariixa Cheikh ci biir Sénégal kon ñun bu ñu ñaanee dañoo war a ñaan ñu jàng nag jàng baatin ci ku ñuy wax imam Modou Binta Gueye moo ñu xamal baatin li ñu ci waxoon rek ñu gis ko ana ban ñaan yoo xam ne ndaxte li ñuy wax baatin am na beneen bi nga xam ne mooy jigéen yeeg bettaaw yeeg ñoom seen sëñ bi ban seet lay seet. waaw sëñ bi moom ndox lay seetee bettaaw nag moom du ma ko seetee du ma ko laal du ma ko liggéey man ndox laay seetee wala ma seetee rand su may yàkkamtee ba yàkkamte ma seetee rand mais ndox laay seetee waaw ñaan tamit alxuraan laay liggéey lépp bépp ñaan nag fànn liggéey bu ñuy liggéey Niass am na ko damay liggéey fétiche dama am naa fétiche comme ni ko nit ñi di amee am naa jàll aussi comme ni ko gars yi di amee mais du ma ko liggéey alxuraan laay liggéey su ma yàlla mayoo ma jël su ma xañee ma sant waaw. ana lan moo la jaaree ci ñaan bi lu tax nga génnoon Sénégal di mu jàngi. waaw li tax pour xam rek parce que looy def danga ko war a xam parce que tamit boo gisee nit di liggéey benn affaire te xamu ko moo tax bu ko ci yàlla xañee mu mer wala muy nëbbalu ko ci suñu borom xañ mais boo xamee li ngay def lan xam li ci yàlla wax ak liñ ciy def lan bu boobaa bu la ci su la mayee da ngay jël mais bis bu la xañee da ngay sant moo tax ñun ñu yemale am ak ñàkk buñ amee dañuy jël buñ ñàkkee dañuy jël parce que ku dul may sa bopp suñ la xañee luñ la séddee nga jël waaw loolu moo waraloon ñu génn dem Gambie def nañ Gambie def naa Guinée Bissau Guinée Conakry def naa ko def Sierra Leone Guinée def naa Mauritanie def naa Bénin Niger Gambie nag laa mujj waaw Gambie moom daaw laa bëgg mujj waaw demaat naa fa tamit bi ma fa jógee demaat naa fa pour liggéey dem naa fa pour wut xam-xam mais demaat naa fa pour liggéey waaw ñu gis Gambie googu fa laay dugg ak yow Gambie ñu gis nga def fa jaloon teg la fa ay victoire yu dul jeex ci biir làmb bu duggee ci làmb ana lan moo la fa yóbbu woon waaw làmb moo fa yóbbu woon benn booy bu ñuy wax booy Balla moom la njëkk yóbbu foofu may nuyu
passage place bu Balla moom la njëkk yóbbu foofu ci Boy Balla ak Bendi ma def fa 14 jours léegi bi ma demee foofu coow li bëri lool ñu naan lamb jooju defe naa su ma jumul ci moo ko tëggoon jàpp ñu naan lamb ji Bendi Boy Balla amul fu mu ko jaar mënu koo daan moo ko ëpp doole aussi ay soose ñoo koy ñaanal ay joolaa ñoo koy ñaanal léegi nag bi coow li bëree ba bëri ma def fa xalwa 11 jours fukki fan ak benn bi ma defee samay sarax ba pare ma xam ni jënd bi ni mu war a ñëwee mais xam nga boobu tamit comme ndaw laa dama ci commencé dugg li ma gis lépp mu wax nga xabtalu waaw ma ne leen nag man bu doon jigéen laa ngeen sax day daan Bendi 4 appuis mais bu combat bi jàllee mu demee noonu mu daan ko 4 appuis te comme tamit dafa waroon a daanu ci dama ne leen dina daanu ci tuus bi ni ñu daanoo ci tuus bi aussi noonu lay daanoo ci biir làmb mu demee noonu bu ma fa jógee nag ma demaat fa benn combat bu ñuy wax leket bu baax ak France leket yóbbu moo fa comme noonu tamit moom noonu la ko daane 4 appuis ñu ay mbër ay Lion Noir ay booy jaaba yi booy bëri daal ñoo fa yóbbu ci bër bëri na Balla Junior moom mi ngi fi sax mi ngi Sénégal Balla Junior yóbbu bëri na fa ak bu ko liggéey naa ñetti combat bëri fa ak ku ñuy wax Tapha Tine bëri fa ak ku ñuy wax Reug Reug bëri fa aussi ak ku ñuy wax kii nu mu tuddati waaye ban la war a bëri Sakajor ñu nga fa bëri defe naa ñetti combat yoo xam ne ñoom tamit man maa ko doon liggéey mu am ci ndam te moom bi ñuy xamante daf ma xamal ne moom ngembam mosul gën na am ko victoire daal teg la na ay défaite yu bëri mu ci jafe-jafe mais yàlla voilà léegi nag après yàlla def bi nga xamante ne ma teg la 3 combats yoo xam ne 3 victoire ci laa jógee foofu yàlla nga xam ne foofu yu bëri di ma fekk foofu ay bëri yu bëri fekk nañu foofu yoo xam ne ay Sénégalais mu ñëw foofu di leen liggéeyal fii ci Sénégal waaw ay te ñu ñibbisi waat fii ci Sénégal lamb li nga def ci lamb bi ay jaloore ñu koy gis mais anam mbër boo xamante ne mën nga taxaw ne kii li ma ko ñaanal nit ñi suñu ko ñaanal mbër bi ma njëkk ñaanal fii ci Sénégal Bulldozer ak Koña 2 Koña bi ma koy ñaanal bi muy dugg ci combat pour ñaanal ko boobu defe naa 3e combat bi bëre na comme ñaanal naa ko daal jàpp ma combat yi mais ñaanal naa ko lu mat ay 4 combat ba 5 combat yoo xam ne daanu ko léegi nag moom bi combat am ak kii ñëwee Vieux Dacia fekk man maa ngi Gambie ñuy wax noonu waxtaan nañ daal ba war a ba ñu juboo mais liggéeyu ma ko mu niin mu amaat combat ak Wës Jàmbaar mu daan ko boobu liggéeyu ma ci boobu laa gëj a liggéeyal nag ba mu dem nag bu war a bëri ak Ronaldinho léegi mu dégg ci numéro yi ñas te ngeen nga dëkk boo la ñaanalee wóoru xam nga comme làmb ni mu fiiree rek léegi mu wax ma loolu fekk na ma Gambie ñëw na waxtaan ak man ba pare ma yëkkati paas bi ko na ko dem léegi bi ma ñëwee fii liggéey lu ma Ronaldinho moom tamit liggéey na combat bi jeexee barki dem incha allah nag fas yéene naa yóbbu ko moom ci combat bi ci kàttanu Yàlla moom Koña bi waaw ci kàttanu Yàlla ma bëgg naa maa koy dem yóbbu fekk këram ngemb ko yóbbu ko ay sac incha allah nga ko yóbboo ndam wala waaw damay ñaan rek xam nga man aw ma ñaan moom ku koy def amu ko am du ñaan mais dinaa ko yóbbu daal bu may dem nag li may ñaan mooy ndam yàlla may ñu ndam ci kàttanu Yàlla waaw loolu de moom maa ngi koy ñaan suñu mu am ndam parce que tamit mu ñëwaat na bëri na lu mat ay 5 combats di am def te moom bu laajee Siteu sax dina ko waxal jour combat am ak Boy Pire Siteu woon na ma pour ma ñaanal mbërëm ma ne ko wax dëgg yàlla mënu maa contrer Koña 2 doonte sax ñëwul ci man ma ñaan ko mu ne ma ñas tey laa la gën a jàpp lii bëri yombul ci seen quoi ma ne ko wax dëgg yàlla loolu du ma ko def après bu combat bi passé ci la ma woowaat di wax ak man ba léegi waaw ay ca ñu am lamb joo xamante ni ki nga tudd léegi ñu Bulldozer ci bëre nga xamante ni tamit ñu sopp di bëre ñu gis ne ñaari mbër yooyu lu ci ëpp da ngay toog ne ñoom ñaar bu ñu ma soxlaa ak ñu leen day may ñàkk lan mooy sa relation ak ñoom waaw jàmm ju bëri la rek ak fiñ ma teg mais du leneen nit tamit boo xam ne noo koy def ni mu la def moo tax Bulldozer nit la koo xam ne am na fu ma teg aussi sama jarbaat la loolu laa mën a wax sama jarbaat la moo tax combat dama ciy sonn bu ma xaar mu jox ma su ma amee dama koy jox soq aussi noonu comme noonu mu mel ci soq nag noonu laa mel ci waram noonu laa mel ci Liss Ndiago ñoom seen dem ci ñoom demuma pour damay ñaan man yàlla moo ma bëri ak ñoom loolu sama nit la mais soq maa ngi koy ñaanal daal mu am ndam te bëgg naa mu am ndam ci kàttan Yàlla
incha kaw allah Jackson. waaw bëgg naa ko de yàlla ko yàlla def ci kàttan yàlla am ndam gi am nga ndam gi ci côté gàllaaj est-ce que yàpp nga ni jékku na ki nga xamante ni mooy Jackson. waaw xam nga làmb moom benn affaire daf ci nekk mbër yi buñ ne am nañ gàllaaj dañuy dem ba jàpp ne am nañ gàllaaj dem daan nga jàpp ne amoo gàllaaj dem daan Jacob Baldé keroog bu ñu bëree ak kii dimanche bii Mathieu Pareda daa feebar ba dugal recours médical mais du bëri te pourtant daa bëree daan te ñu bëri lañu jàpp ne mystique la làmb mystique 3e position la ci entraîné ak ànd ak say bokk mbër bu defee li mu war a def ki kay ñaanal def li mu war a def ñoom ñëpp mook sëriñ bi yëpp dañuy xaar xam nga lan la ñuy xaar participation suñu borom moom ngay xaar force yàlla nag bu participer day ñëw ànd ak yow mbaa mu ànd ak sa morom kon nag li nga xam ne nii moom ñun ay jaam lañ moom la ñuy xaar mooy suñu participation suñu borom moom la ñuy xaar mu ñëw ànd ak ñun ñu koy ñaan yàlla loolu la ñuy ñaan. mais yenn saa yi mbër entraîné ay bokkam yëpp di taxawu ko mu ne waaye sama sëriñ bi def ni ma nii ni ma laa xaar mu dugal médical. xam nga dañu wax mbër suba nangam man de li ma xam daal mooy dinaa sukk sama si jaada ñaanal suñu borom ñaan suñu borom mu may su ma mayee ma jël bu ma xàññee ma sax waaw loolu laa sañ waaw. ana ban combat mu yóbbu mbër ci biir làmb ba pare sonn ci wala jëlee ci loo xamante ni nii metti na la. waaw elu laa yóbbu woon ko am yaakaar ne day am victoire seetaan ko ni ci lekket gi ba pare mu dem ci biir làmb bi sensé mooy elu mooy fils de Falaye rakku Sa Thiès bi moom ak ki doon ki Alboury daanoon bu yàggul ñu tudd Kewel moomu te ak elu bi ñuy bëri man maa yóbbu elu combat boobu elu dafa waroon a daan ñu demee ba stade affaire bi am changement lool ma xam ne nag moom tamit warul daan te bëggul daan ñu liggéeyaat ci beneen fànn ba mu am match bi waaw parce que loolu tamit da nga koy xam waaw da nga koy xam yenn saa yi boo duggee ci biir làmb sëñ bi nee na moom man bokk naa ci ñi nga xam ñoo gën a mën a dëpp làmb dernière minute waaw man loolu liggéey boobu lan la waaw loolu dafa am loolu ci sarax la man dama ne la damay dëpp làmb bu sama yoon nekk parfois waaw par nag li tax ma koy def nag comme nit day génn fëgg dënnam comme sëriñ ne man nangam waat ne diw day daan waaw bu ko defee man am naa sarax boo xam ne bu ma ko saraxee ci biir stade bu ma ko saraxee handicapé yow mën ngaa niil wala nga daal seen mbër bi nga waroon a daan niil lay def waaw wala mu daan la waaw mais doo ko daan mu mel ni fëgg dënd boobu da lay kii mais sëñ bi yenn saa yi ñu gis yenn sëriñ yi ci biir làmb ji fëgg seen dënd mbër bi kenn dootu ko daan ndax man maa ko yor est-ce que yenn saa yi di nga woowu sëriñ bi wax ko dara wala yow est-ce que mos ngaa taxaw fëgg sa dënd ba pare am defet waaw man xam nga man sama bopp damay am jafe-jafe boo xam ne nii mënuñ ko daan waaw parfois damay am jafe-jafe yoo xam ne man mënuma ci dara sëriñ boo dem mu yor problème boo xam ne mënu ci dara amul ku mën a taxaw ci kaw suuf ne la man maa assuré lii mbirum suñ borom la yàlla fi muy defee jàmm moo faa yegg sëriñ yi loolu moom ba yëpp képp koo xam ne mi ngi koy wax man su ma la xamee dama lay wax génnal ci loolu voilà parce que tamit làmb dafa nekk loo xam ne ni mu tudd la tudd làmb kenn daju ko parce que ñaari làmb boo dégloo waykat yi dañ koy way aatu réer na aatu bu réeree mooy ñëpp dugg nañ ci biir géej kenn xamagul kan mooy daan loolu mooy aatu réer bu aatu réeree bu victoire feeñee nag la aatu di feeñ aatu du nit loolu waxi wolof la wolof moo koy wax aatu réer na léegi làmb ji démarré na kenn arbitre sifflé na kenn xamagul kan mooy daan waykat bi ne aatu réer na c'est-à-dire arbitre sifflé na kenn xamagul kan mooy daan kenn xamagul kan mooy match nii léegi mu ne aatu réer la léegi bu demee nag ba xam kan moo daan léegi bu boobaa aatu feeñ loolu cax la mais man damay yóbbu mbër sax gis victoire mu leer ma nag mu leer ma ne sama mbër mi day daan mais dama ñemee toog wax parce que yow sax boo ma doon wax sa ay soxla chaque jour ba ngay wax sa ay soxla ma di ko wax bu yàggee dootoo ma waxal te suñu borom tamit noonu la mel waaw bu lay wax nga di ko wax bu yàggee dootu la woon te lii tamit du seet boo xam ne da ngay toog foo toog wax parce que mën ngaa toog fi nga toog léegi soxla bëgg a cee seet doo gis waaw daf lay daal da ngay toog lu mat ay 3 fois 4 fois di seet doo gis léegi mën ngaa toog nii rek xool gis dama koy def léegi nag kon bu la yàlla suñu borom di wan ci loolu mel noonu nga ciy gën a màgg da ngay bàyyi yi nga xam ne ni moo nekkoon ci sa ginnaaw nga jéem a jubloog suñu borom parce que làmb ji dañ ko fiy bàyyi kon li am solo mooy boo amee benn vidéo négatif ngay xool toujours nga corriger sa bopp ci vidéo boobu waaw vidéo boo xam ne ni négatif la baax na nag parce que nit li wolof jaar di wax bu réeroo amul duñ xam yoon bi ñuy jaar pour nga xam yoon bi ngay jaar foog nga am jafe-jafe ci kaw suuf jafe-jafe boobu moo lay trouvé loo sa bopp nga doon beneen nit ci kaw suuf loolu la
kon daal fëgg sa bopp dala ko fëgg sa dënn dala ko non ndamu déedéet ndamu baaxul man du ma ko def ñaanuma ko yàlla léeg-léeg nag ma juum mais ñaanuma yàlla daal di ndam moom di ndam waaw ñu jëm ci làmb ju mag yi diggante Bombardier ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug loolu ñu ngi si waaw combat boobu di ñaan rek Reug daan Bombardier ci kàttanu yàlla waaw incha allah rabbi parce que Reug Reug mooy xale moom la làmb soxla Bombardier li ñu war a am ci làmb yëpp am na ko waaw mais ñun li ñu warloo ak moom dinañ ko def dem ànd ak moom dem stade ñu ñaanal ko mu daan ci kàttanu yàlla dinañ ko def incha allah mu mel ni liggéey bi daa sori waaw liggéey bi sori na instant bi wax xajatu fi xam naa ne xam nga li nga liggéey lépp boo ko bëggee wax xajul ci yenn vidéo yi mais bu passé nag incha allah dina bëri lu mu leeral waaw ci làmb jooju ci làmb yi Reug Reug Bombardier loolu liñ la laajoon keroog rek lañ lay waxaat est-ce que kat ban sëriñ moo ban mbër moo ëpp gàllaaj ci làmb ji koo xamante ne nii yow leer na ni yow sax boo toogoon di ko liggéeyee di nga xel ñaar waaw mbër boo xam ne nii man de xam jàpp naa ne am na gàllaaj Modou Lo de am na bàtti moom xam nga gàllaaj wolof Njaay dafa wax ne gàllaaj gàlloo la tudd ah bayre sangu ijaaba sikkar sikkar mooy maye ijaaba mooy bu nga ijaaba mooy nga toog fii nit nekk Europe ne la ñaanal ma nga ne ko yàlla na la yàlla may loolu mooy ijaaba bayre nag mooy sa tur yegg foo xam ne yow yëg ko mais dafa am ñaari bayre am na bayre boo xam ne ñu lay boole boobu duñ la jëriñ dara mais am na bayre boo xam ne ay nit la lay boole nga xam ne nii ay nit ñu am ay nit ñu baax lañ daal comme ni ko gars yi di waxee waaye Modou Lo daal am na gàllaaj am na baatin daal parce que ñi siiw sax ñi ci bëri ñu siiw ñi ngi ñaan ci biir Modou Lo dañoo topp ci ko Modou Lo di ñaan mais Modou Lo ñu koy ñaanal dëgg bëri na ñuy feeñ ci télé te xamuñ leen waaw ay kilifa ñoo koy ñaanal lan mooy sa relation ak sëriñ yi nga xam ne ñoo ci biir làmb ji waaw man nag sëriñ sëpp laa amoon jàmm sëriñ yi samay xarit lañ parce que man li may liggéey képp ci liggéey dama lay nawloo dama lay fonk te dama lay respecté te tamit du ma la fiire ci dara su ma la gisee nga am jàmm su ma ci mënee ñëw su ma ci mënta ñëw dinaa la woo waxal lu rafet su ma gisee sa safaan dinaa la woo waxal su ma gisee nga am vidéo boo xam ne safaan dinaa la woo masaw ba pare conseil waaw yenn saa yi nga bokk ak sëriñ mbër wala boog mu yor adversaire mbër mi nga yor du am ay merante sëriñ mosulaa mere ci loolu wala tey du fi ak amee ndam ak yooyu mosula daal non man da chaque jour ma mbër bu ma yóbbu rek keneen ki ko indi xam ne man waaw man wata bu xam ne parce que man mbëri sëriñ sëpp xam nañu am na ñoo xam ne ñu ngi ñaan samay loxo lañ jaar di liggéey ci làmb ji bëri na de ci làmb ji fii bëri na sëriñ yoo xam ne ñu ngi liggéey ci samay loxo yi lañ jaar ñu ngi liggéey ci làmb ji non jàngalu ma leen xam-xam jaar gi mooy da ngay dem di liggéey te li ngay liggéey maanaam li ngay seetee ci sama loxo la jógee ñëw ci yow waaw am na ko xam nga diir bi ma fi ñëwee ak tey su ma ne dama jàngal nit xam-xam muy liggéey damay fen ndax jàng xam-xam temps la te defaguma fi temps bu ma jàngal c'est-à-dire seet nag moom seet la loo xam ne mën nga ñëw léegi yow sax mën ngaa toog léegi ma jàngal la seet léegi nag te làmb lii base bi mooy nga seet làmb ji ba xam làmb ji nan la taxawee léegi nag moo tax ma ne la làmb bëri na ñoo xam ne nii li ñuy liggéey ci làmb seet bi ñuy seetee ci làmb ci man la jógee dem ci ñoom waaw léegi nag kon li xew suñu diggante mooy jàmm nekk suñu diggante man ak ñoom ak salaam waaw folklore bi nga xam ne moo nekk ci sëriñ si ñëwal dama lay taal ñëwal dama lay may ay millions yore ay butéel li ko xool ñëw xëpp sang 10 ans doo gis dara folklore bi noo ko gisee waaw loolu moom ay wax la rek parce que man su ma amoon butéelu 5 millions wa 100 000 sax duma ko jox dama koy sangoo parce que tamit boo nekkee Dakar yow nga da nga béyee da ngay sang nit mu am xaalis te nga nekk fi nga nekk mu léegi ki nga woo sax bu amee xalaat tuuti war na xam ne kii nii day wax léegi nag ci biir téere yi nag ñun dañuy jàng lenn loo xam ne da ngay fekk ci téere mu ne boo bindee li def ko lii da ngay am nangam ak nangam parce que tamit am na ndax tey man xëy na bon ma fii laay tëdd bu ngeen demee damay delloo sama buntu tëdd di nelaw te bu subaa damay joxe dépense damay joxe ceeb joxe diw joxe lépp di fare fii su ma xëyee lu ma gàtt dinaa lekk 30 000 te jëlee ma fenn fu ci ñaan laa koy jëlee comprendre nga ma la kon am na nit koo gis mu toog am na lu mu toogaale mais nag nit ñi tamit li ngay toogaale maanaam fi nga mën a jaar ba am ko boo ko bëggee defal nit ci benn fan rek fen day ñëw waaw lii may nit alal kenn mënu koo liggéey ci benn fan foog nga jóg ànd ak nit ki mu laaj ko lu leer mu jox la lu mat sëkk nga ànd ak moom nga wutal ko yi nga ko war a wutal yëpp liggéeyal ko pour mu am parce
que bayre boo ne da ngay defal nit bayre yomb na boo defalee nit bayre mu dem am bayre te du am xaalis amul njëriñ. am ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi la leen nit ñi xamee. am ñoo xam ne ci baar bi lañ siiw. am na ñoo xam ne ñu ngi tey jii da ngay dem ci benn bërëb nga fekk fi nit koo xam ne moo gën a siiw ci koñ te la muy liggéey bëggoo sa doom liggéey ko waaw xam nga loolu lépp siiw la mais nag dafa am koo xam ne nag tey buñ ko tuddee rek yow sa xol lay seet voilà loolu mooy bayre loolu nag dafa am lu koy def dafa am tamit yoon boo jaar ba def ko waaw loolu saa yi nga gis ni du dara ci koñ ñu ne diw moo ko jox bayre ndax mettee naa liggéey waaw am na bu yomb liggéey am na bu jafee liggéey am na boo xam ne mën nga koo liggéey ci juróom-ñaari fan am na boo xam ne mën nga koo liggéey ci ñetti fan am na boo xam ne mën nga koo liggéey ci semaine ak weer waaw lépp loo gis rek am na yoon am na ñoo xam ne tamit da nga leen di ñaanal te duñ la gis am na koo xam ne da nga koy ñaanal te du la gis waaw loolu am na bayre nag yombul bayre bu baax man bayre bi may liggéey nii 41 jours lañ koy sa boobu pour mu jàpp normal xam am na ñoo ñetti fan la ñu yor mais man pour mu jàpp normal 41 jours nga koy liggéey nga koy sangoo mu doon laa jàpp te tamit parfum yi ciy nekk bi ci gën a yomba 30 000 lay jàpp waaw loolu kon daal bayre moom doy na liggéeyu bayre doy na waar waaw doy na waar man sax sangoo ma ko bayre bi may liggéey day nii diis sangoo ma ko waaw parce que pour nga sangoo ko il faut nga am 25 ans pour mën a sangoo waaw mais loolu bayre est-ce que baax na est-ce que baaxul waaw bayre baax na siiw baax na ñàkk siiw baax na parce que soo déggee ñu ne siiw du jàmmi borom jafe-jafe yi muy am jafe-jafe nag ku siiw da koy am ku siiwul da koy am waaw siiw nag nattu nag moom la suñ borom di teg ci jëwu doomu aadama bi la te bindeef mënul tee mu dal la parce que suñ borom bu programme dara ci yow foog mu am waaw léegi nag foofu la ñuy xamee ñaan waaw ñaan da nga gis nit koo xam ne dafa waroon a am lu ko war a arrivé pour li fànq loolu ñaan ak sarax moo koy dindi parce que sarax dafa nekk loo xam ne dafa am ay tabian ay fànn dafa am sarax boo xam ne saraxu tabian la tabian mooy comme yow nga ne sawara kii ne suuf kii ndox kii ngelaw ñeenti anasirul arba yooyu benn bu nekk saraxam dafa am ndox saraxu ndox dafa am saraxu suuf am saraxu ngelaw am waaw saraxu suuf am léegi nag sarax yooyu nag saraxu bis dafa am saraxu weer am saraxu rawxaan am léegi nag loolu pour nga xam ne nga xam nit ki nga mën a liggéeyal nit ki gàllankoor bi ko waroon a dal toxu loolu dafa am léegi nag boo duggee ci biir làmba li ñuy wax sarax loolu sarax déedéet loolu moom moo tudd njot nga dem ci làmba man damay bëri ji mais damay wut benn affaire jox ko nit pour ma daan ko tuddutul sarax parce que da nga santaas suñu borom nga ne boo génnee keesu pom da ngay gañ boo ko génnee loolu tuddutul sarax parce que defatoo ngir yàlla da nga def pour sa victoire kooku wolof njot la koy wax mais bu dee français moo ko def sacrifice waaw léegi nag gars yi dañoo xàmmewul sarax ak njot wala ñoo xàmmee sarax ak sacrifice sarax mooy dañoo ne da ngay génn dem saraxe ji pour sarax rek te yàlla tax nga génn fekk kii néew doole nga def ko te yàlla tax waaw moom lañuy wax asadaqatu tamma maytatu suul maanaam nee nañ sarax sax dina dàq dee bu ñaaw waaw ci hadiis loolu na ko yóbbu bi waxee nee na sarax day dàq dee bu ñaaw koo xam ne waroon na dee àll mu saraxe sarax boobu yàlla fànq ko ba mu ñëw këram dee loolu day am ay ci sëñ bi li duuf ci nag lépp xajul ci cin li te comme ñoo bokk liggéey bi yàlla yokk taxawaay bi nga tàggatoo mbokk internet yi waaw comme ni ñuy faral di tàggatoo rek bala may tàggatoo dafa am sama benn xarit day def anniversaire muy Baye Mandione nga xam ne sama nit la muy kenn ci man koo xam ne nit bu baax la yàlla def nag muy sama nit koo xam ne nii yàlla moo ñu boole mu def anniversaire mardi mu di ko ñaanal moom gudd fan wér ak wér la ci barke Seydina Muhammad waaw maa ngi koy ñaanal di ñaanal tamit mbër yi nga xam ne tey am nañ yaakaar ci man ba ñëw fi ñoom ñëpp yal na leen yàlla may ndam di ñaanal tamit sama waa kër di muy sama soxna Asou Kambal maa ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal sama papa di ñaanal sama waajur yi di leen yàlla xare ko aljana ci barke Seydina Muhammad di leen sant yéen tamit di leen gërëm di wax comme li ma waxaat rek li ma doon wax rek di nuyu waa Tëngéej moom nuyu waa Tëngéej dama nuyu sama waa kër Trondoo nga xam ne Pamoro Gueye moo fa nekk mais Lamine Gueye nga xam ne sama Trondoo papa la comme ni ma nekkee Trondoo papa muy nit ku baax nit ku ñeme njaboot nekk ak ay rakkam uf leen ak sama mag Alsane Gueye ak sama xarit bi nag sama xarit Yacine Gueye nga xam ne moom man rek lay topp waaw di nuyu bàcc safoor la sama xarit la moom sama nit la ku baax Samba Wañ ak xarit ak safoor yëpp di nuyu mbooleem safoor yàlla di leen defal jàmm ñuy gis jàmm di dégg jàmm yàlla na buñu yàqu yàlla na buñu yàqule luñu am yàlla nañ am yàlla luñu ñàkkit yàlla nañ am yàlla ci barke Seydina Muhammad bàcc nag sama xarit la fi la yenn
moom ak Youssou Ndaw ak Saliou Guèye maa ngi leen di nuyu bu baax ak Modou Guèye bàyyiwuma kenn maa ngi leen di nuyu waa sox si ñu ne fii nga xam ne sama xarit bi Idi Sall nga xam ne moom moo ne ci arrêt bi foofu moom mooy defaral sama dàll yi mooy defal lépp waaye di nuyu tamit waa Gassé di wax ne comme li ma la waxoon ñu ngi tàllal état loxo mu dimbale ñu ci suñu dëkk boobu di Gassé parce que am nañ jafe-jafe bu mag nag mooy yoon parce que Gassé ak Linguère 5 kilomètres te 5 kilomètres yooyu amul yoon boo demee bi ci biir dëkk bi tamit amul courant seen forage bi dafa panne aussi hôpital tamit amuñu ko école bi miiriwuñ te commune bi ñu bokk Gassé moo ëpp population foofu te kenn xamul lan mooy problème bi nag dëkku cosaan la mu doon dëkk boo xam ne toll na presque am na 3 téeméeri at ak lu topp Gassé benn dëkk njëkk koo am foofu jumaa ci Jolof fii benn bu doon mbalaxe benn dëkk njëkk fee am jumaa mu doon dëkk boo xam ne nag dëkk cosaan la mais seetaan nañ ko ndax état bu ñu yëkkati loxoom ne Gassé man maa fa def lii du yoon du courant du ndox du dara amu fa ñu leen di tàllal loxo ne ñu jàppale ñu ci loolu. ayca jërë ngeen jëf mbokku internet yi loolu lañ leen indi loon nee naa leen li dugg ci nag bi yëpp xaju ci cin li parce que ki ñu toogal xam-xam kese la buñ ko doon waxtaanee ay bés bu jeex mais dañ ko fi yemale rek ba beneen yoon di nuyu ñi nga xam ne ñooñu doon suivre ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan ni ma leen di def chaque fois rek di leen safoo di leen namoon di leen tiitaroo waaye tey maa ngi nuyu sama rakk ji Pape Seye Pape Diop ak waa PMC Couture yëpp maa ngi leen di nuyu ku ci mel ni Mara Thiam di leen ndokkeel di leen jox seen wàccuwaay di leen wax man leen rek laay toog ayca jàmm si ñoom